ak yes ba ca des mooy wàllu kaani xeeñ waxuma kaani sadam de waxuma ay soosu kaani waxuma kaani sadam kaani xeeñ bu cosaan bi ñu xam ci réew mi moom tamit ci ñam yi baax ci nit la bokk te mën a faj yu bari suñu sangu te de Maulana Cheikh Saalihu bokkoon na ci yim gënoon a fonk ci buy jëfandiku ak mboolem ñu ko xam nag kaani xeeñ day faj cancer pour mu wax leen ko tey day faj jabet ngeen xam ko tey day faj ulcère day faj estomac yooyu yëpp dafay faj sax li nit ñi tudde seytaane pour mu leer ndax dafa am rawxaaniya moom tamit kaani xeeñ dafa set dafa sell ci dog-dog boo daam ko doon wootee kaani xeeñ dafa set dafa sell dafa am roxaanee bu ci nekk moo tax mu man lim mañ surtout jigéen ñi nga xam ne am doom daf leen a tëx dañ ko war a boole ci li ñuy dunde ndékki añ reedu ko ci paccal waxuma nag nga jël kaani rek xëpp ci dëbb si kaani ba mu mokk rek nga koy xëpp kooku moom waxuma ko kaani sadaam waxuma ko kaani guwaana waxuma ko soosu kaani waxuma ko jëmmi kaani xeeñ bii ñuy bay naturel ci suuf si muy ñor moom laa wax ne moo bokk na ci yi gën a baax ci dundu nit dafay yaatal xalaayaay secteur yaram yi ci yaram yépp surtout sadid yi nga xam ne tiwo yu sew yooyu nga xam ne ci la deret jiy jaar bu ko nit ki jëfandikoo tiwo yooyu dafay ubbiku dafay dundal walax njaan yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a am doom muy ci góor muy ci jigéen dafay nuggal activé yaramu jigéen ba butitu njurukaay bi fi li jóge ci góor gi dugg ci jigéen gi pour mu activé maanaam mu yéeg tàngoor woowu yokk xaraara bi kaani xeeñ moom lay def moo tax jigéen ñi bu ñu ko jëfandikoo am doom mën leen a yomb moo tax bañ daan lekk kaani xeeñ ca cosaan am doom yomboon biñ nee ba dugal ci ay soosu kaani dugal ci ay kaani sodam ay kaani guwaana la problème yëpp tàmbali kaani xeeñ ci bay bi képp bu fekkee kaani xeeñ képp nga di ko bay lu mbay mi naat lu bay mi mbaax boo fa dugalee ay daal bootul mu xaru bu fa jigéen gu setu duggee mu xaru bu fa sobee duggee mu xaru kaani te kaani dafa am mbóot yàlla ndax dafa weex ci kaw ba noppi lewet ci biir kaani moo gën a lewet naanaa parce que gàncax da ci am gàncax yoo xam ne day lewet ci kaw weex xatt ci biir nga gis boo xam ne day weex xatt ci biir day weex xatt ci kaw lewet domm ci biir kaani noonu la mel dafa weex nii ci kaw mais biiram dafa lewet naanaa li muy neexa naan moo gën a soxor kaani ci biir ci nit ku ko wedd dëkkal naanaa ba xam surtout naanaa ci bii mant bi nga xool bu dee góor dee ko naan nga xool léegi tey nga sedd guy mel ne glace moo tax muy faj tension kaani dafa weex ci kaw mais amul gravité Cheikh Saalihu daana wax ne nit dafay am estomac wala dara lekk kaani mu yëngal ko mu jàpp ne kaani gi dafay yokk estomac bi fi ne déedéet faj jam koy faj moo tax mu di ko yëg mais nit ki ba amee estomac gi insee doon tey paccal kaani nga xam ne koy paccal kaani xeeñ bi di ko paccal ci buy ndékki wala buy añ wala buy reer di lekkaale ñam woowu day faj estomac bi bu dee góor gi nga xam ne am na ndox mi ngi sëy di yëg lépp waaye dafa mënut a am doom ndax walax njaan yi war a nekk ci ndox mi walax njaan yooyu ñooy dee la koy rey nag mën naa nekk siiti mën naa nekk leneen kaani xeeñ day dundal walax njaan yooyu bu dee jigéen gi tamit la même chose surtout ñi nga xam ne seen régal dafa normal nañ koy jëfandikoo paccal rek nag moom yomb la amul jël lekk noonu de di ko paccal bu bokk ci dund gi dafa bokk ci ñu war a dunde bët bu set dañ ko war a dunde jigéen ñi nga xam ne seen régal dafa normal ñi nga xam ne seen ndox dafa oyof wala jigéen ñi nga xam ne seen yaram dafay yéex a activé tàngoor wi dafay yéex a yéeg te li fee ñu ngi yéex a yéeg doom jafe ko góor dafa am chiffre x ci ndoxam ak y ndax x ci a jigéen x rek la am kon mu doon góor mu doon jigéen kooku ci góor gi la waaye chaque jour bu ñu àndee ñoom ñaari ndox yooyu fépp ndox yooyu walax njaan yooyu di course
Y bi mooy jiitu chaque jour mais jiitu ba mu fay jiitu bu fekkente ne jigéen gi dafa yeex dafa teeloon a activé maanaam bi fi booy bi fi mu dugg dafa man pour mu ubbi ko dafay am ci tàngoor lu muy aajowoo tàngoor woo nag léegi da koy néewle kaani moo tax bu ko jigéen di lekk tàngoor day teel activé moo tax suñu bëgg jigéen saa bu tolloo ci ak set nga xam ne gis na deret ba set tey ba am ñaari fan yooyu bu fekkee mi ngi koy bàyyi xel rek di natt tàngooram saa bu gisee mu def 39 virgule wala 38 virgule rek foofu pour mu am fi doom da koy yomb bu fiy sëy mën naa am doom ndax day fekk yaram tàngoor dafay activé day gaaw ubbi ko léegi nag bu fekkee walax njaan woowu di Y dafa teel a agsi sente mu ubbi ko bu duggee rek pour mu am doom bu da koy yomb mais heureusement fi problème bi nekk mooy ñaari walax njaan yi saa bu àndee di dëgg muy X bi Y bi nga xam ne X bi mooy jiitu mais buñ accès di xaar pour bu jigéen gi mën a ubbi ko X bi moom day dee moom mënut a xaarul yàgg maanaam Y bi boobu la wax day dee mënut a xaarul yàgg X baa fay des moo tax ñu bari doom yu jigéen di leen yomb ndax léegi jigéen ñi pour mu anoon activé ay sënam activé boutique activé ma mën gaaw ubbi ko tàngoor yi mu soxla da koy yeex a def moo tax lu ëpp nag comme Y moom day gaaw a de X baa fay toog di xaar tuuti moo tax ñu bari da am doom yu jigéen moo tax ñu bëgg doom yu góor tamit loolu ñoom ñaar ñi see war dañ koy bàyyi xel di ko waxtaane wala ñu bëgg ak njaboot rek xanaa kulli xaal kaani bi loolu lay jariñ ci yaram bu jigéen